ak ni ñu tànnee xalifa ñu jàngat ci tuuti ci histoire bi rek jàng ci ay durus yoo xam ni dañu koy jàngat li ci des ñu bàyyi ko ci xelum nit ñi koy déglu ñu jàngatal seen bopp. waaye liñ ci jëkk jàngate daal mooy kilifa mënta ñàkk danañ ko jànge ci histoire bi ni fokk nit ñi danañu tànn kilifa mu nekk ci seen kanam dara doo ko mën a jàll. loolu moom adduna daf ko laaj dina laaj ko mu feeñe nag ci yonente bi mu fi jógee saxaaba yépp lu ñu dëppoo ci tànn Aboubacar bi mu diisoog ñoom ci Omar ñu nangul ko mu teg fi Omar. loolu kon ci jëkk a jànge ci dërs yooyu mooy xam li kilifay tekki ñu xam lu mënta ñàkk la ba mbooloo mu mën a doon nañ sàkk pexe ba jiital kenn. danañ ci déggee it ni saxaaba yi li leen gënoon a jàllale gannaaw bu pas-pas bi jàllee mooy déglu ndigal ak topp ko nangoo topp ndigalul kilifa bokk na ci la leen gën a jàllale. ndax Xaalid ibn Walid Aboubacar moo ko digal mu dem Iraq mu digal ko mu jógee Iraq dem Saam mu daldi koy def mu digal ko mu jiite armée ya loolu lépp mu def ko. bi Omar ibn Khattab ñëwee ba folli ko joxe ndigal ne Abu Ubayda ibn Jarrah laa fal na Xaalid joxe bagage yi it ca saase la topp ndigal loolu joxe bagage yi daal di doon kenn ci mbooloo mi topp ci ginnaaw Abu Ubayda ibn Jarrah ñu xeex jikko ju rafet jooju ak nangoo topp kilifteef googu yi war nañu ko jàngee ci saxaaba yonente bi radiyallahu anhu. waaye ñu dégg ci it ne folli gi Omar ibn Khattab folli Xaalid ibn Walid folliwu ko ngir bañ ko folliwu ko ngir dara lu dul ragal ak woru nit ñi di woru ci Xaalid jàpp ni ci ak njàmbaareem leen yàlla dimbale ndax dana woon dinaa ko folli moom mu sannaa ba jullit yi xam ne yàllaa leen di dimbale waaye ndimbali nekkul ci loxol kenn kuñ fi teg rek dana jàll ngir dina jël suñu borom jubloo jàppale ñu xamee ci it ni kon loolu yi mooy wax ji. waaye Omar ibn Khattab ëppanti naag bañante ka weddente ak Xaalid ibn Walid. waaye dinañ jàng ci histoire bi ni gañaayul jullit yi tëkkuwul ci bareeku néew waaye pas-pas bu dëggu ak ku bokkilu ci yàlla ci lay jaar. bataaxe boobu Abu Hurayra Abu Bakar bindoon saxaaba yi wax na ci loolu. xame nañ ci it ni li leen tax a jàll fu ñu àggale dina ñu àggale ko fa mooy nangoo walanteeru ci seeni bakkan ak seeni alal. ndax bi ñu fàtte Dimashq xasalkal nañ ko ñii ni juróom benn weer ñii ni juróom-ñaar fukki fan waaye Xaalid ibn Walid dafa mujj def walante ba bëtt jàll kon bëtt googu walante boobu bokk na ci lii dimbale jullit ci jamono bu ne ñu jiital yàlla ci seen kanam te am pas-pas. waaye danañ ci jàng yit ni bokk na ci li taxoon ñuy gañe yàlla di leen dimbale ñuy jàll mooy ak ragal yàlla ndigal yàlla yi ñu fonk ko di moytu ya muy tere. loolu ba koy wax leen ko ci bataaxal bu mu leen bindoon naka noonu li ñu leen dàqee ba Hiraql laaj leen lu tax ñu gañe leen lekkoo ko lim mooy li tax ñu gañoon daal mooy ñoom dañuy yendoo woor di fanaane julli di digle lu baax di tere lu bon di matal kóllëre ñun ñii nag la tax ñu gañoon mooy dañuy naan sàngara di njaaw di def lu bon. kon jullit na xam ni la koy may doole mooy mu jafandu ci diine bu dëgër di sabab lu kem kàttanam te wéeru ci yàlla. loolu kon nañ ko jànge ci doxinu saxaaba yonente bi yi sallallahu alayhi wa sallam. waaye dinañ jànge ci siira Omar it julli nu mu ama doole ci islaam ndax bu xamee ba xamuliku lim jëkka lijjanti mooy ndax julli yi julli nañ bañ ko ne waaw mu ni wëliful amoo islaam. waaye dinañ jàng ci histoire bi it ni nit lu mu baax du tax mu mucc ci ay noon bu kenn doon mucc ci ay noon ngiru ko ragal yàlla ku maandute kon Umar ibn Xattaab dana mucc. waaye loolu mooy li suñu borom dogal ci kaw suuf. waaye xiif bi xewoon ci amul ramada ak mbas mi xewoon ca Amwaas ba kilifay jullit yu bari faatoo ca yëpp danañ ci déggee wax ji suñu borom wax ni wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wasamarat wa bashir sabirin. danañ ci dégg ni
suñu borom moo tëralee addunaam noonu di nattu jullit yi ci ak ragal di leen nattu ci ab xiif di leen nattu ci manque teg alal di leen nattu ci ay tawat di leen nattu ci ay faatu loolu it ab jullit daf ko war a gëmaale gëm ni tëkkuwul ci ak mbaax tëkkuwul ci ak mbon ndax bu doon tëkku ci ak mbaax képp jamono yoo xam ne xataab ci la ak mbaax ëppee ci àdduna bi te teew yàlla nattu leen loolu yi kon suñu borom moo waat rek ni dinaa nattu jullit yi dinaa buñ gëmee ci yu mel noonu yi ba xam nu ñu cay doxee ba noppi nag bëgg ci ñoom ak muñ kon loolu yi daal mooy tomb yi ma jot a jukki man jàngate ko ci histoire Umar ibn Xattaab bi ci fan yi nu jëm insha allah bu àndeek ndimbalul sunu borom danañu jàllale taarixul xulafa andi Usmaan ak Seydina Ali buñ noppee dinañ andi aslaf ci saxaaba yi ak seen i jaar-jaar la lépp rek bëgg nit ñi di fàttaliku dem bi diine ngir ñu mën a xam fi ñuy teg seen tànk xamit yàqu-yàqu yi xew léegi jamono bu ne ñu xam fi ñu toll li doon seen man-man ñu xam ko ak la leen di tax a jàll saxaaba yooyu jàllale woon diine ba mu àgg fi ñu àgg la ko fa taxoon a àgg it ñu xam ko di ko bàyyi xel xam ni bu ñu déppaatoon jaar foofa la ñooñu taxawal dinañ ko taxawal waaye li feeg ñu ngi yaafus di topp ci ginnaaw ay noon di bëgg alal di ko xëccoo di bañante di weddante di xeexante ci suñu biir tool yi mooy bari métit yi bari njàmbat yi bari waaye dara du taxaw yal na yàlla defal ak dégg akuk topp akuk jariñ yal na yàlla dellu teralaat islam teraa nga ju toll ni jëmu ko teraloon ci jamono yooyu yal na yàlla teralaat jullit yi yaat leen personnalité mu yaat leen dolli leen pas-pas ba ñu delluwaat ca pas-pas yooyee mbaa ñu jege ko di ñaan yàlla mu defal ndimbal defal ko mboolem ku koy déglu defal nu njëriñ defal ko mboolem ku koy déglu jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu